amna palato yo xamne so demé yëkëti aya dañ la non fi du palato alcorane so waxe alcorane da ngay tejj débat bi xam nga waxona ci benn vidéo mu siiw né yémuna ci réew mo xamne ñëppay wax aljani o yitakallam sénégal débat bo fi yëkëti ñëpp ci wax tok na di conférence bëss ba am jëm ju jog néma arena tour bi ñu def ay milliards lo ci xam may xol ci mbolam mënuma lay xal man ko mbeurum lamb dé mo mëna tontu ci lool xawmu ci dara débat bo yëkëti sénégal ñëppay wax yakana cheikh bachir bes yang menan ben gamu kat yow nga yëkëte chat bi waji di ko firi motax mo waxone rew mi amna ño xamne dañ leen wara fay ñu wax waye amna ño xamne dañ leen wara fay ñu nopi amna ño xamne suñu leen fayon bañ nopi rek dekk bi ñeppay jàng wa kon alquran ñom dañ ko wutal ay place wutal ko ay débat té bëpp problème bu fi mëna jox giñ na ci yalla né alquran réglé nako waye malheureusement ñaar yi mo ci gëna bari ñom ñoñe ña ca xawa tane tuuti lele nga xamne dañuy xawa deglu alquran ñañu tek seen wet bari na ci ño xamne téré bi jombul spécialisé wu ci wala xamuñ ci lu bari amna acte yo xamne dang koy deg ci ay émission wala ci ay télé bari nañu ci tok nga xamne ñi dañu tollu ci jangii suñu ñoon ci daara ja ci talibé yi door ci lañu wara bok waye dañuy wax ci turu téré bi di wax ci turu l'islam mune ulaika alladhina ñoñu ñoy ñi nga xamantene ya'lamu Allahu ma fi qulubihim yalla xamna li ci xol yi mën nga tok ci télé bi ngay détaillé di nax nit ñi